mbokki Sénégal man Ahmadou Diop seen fidèle chroniqueur hebdomadaire ak seen serviteur moo leen di nuyu ci sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi nga xam ne maa ngi leen ko fas yéene defal talaata bu nekk bu ma fi yàlla bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee à partir de 17h GMT heure de Dakar soit 19h heure de Paris xam ngeen ko duutu leen ko jaawatle ñu leen koy defal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale xam ngeen ne tey sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi mu yemook talaata 26 septembre 2017 li ñu war a wax bari na ndax comme d'habitude sunu wax day gën a bari ndax ay baadoola lañu fal ndax baadoola boo ko falee mbokkam lay fal faalewut réew mi day wor réew mi ku gore di noonu ngay def moo tax sunu Sénégal gi tumuranke waaye comme d'habitude yéen waa Sénégal ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ca biir réew ma ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ci bitim réew ñu leen di tuddee les sénégalais de l'extérieur noo ngi leen di nuyu di leen sant ak di leen gërëm ak di leen sargal ci déglu bi ngeen ñu déglu bàyyi seen yitte yépp kon gàcca ngalama yéen waa Sénégal amu leen morom noo ngi sant aussi tous les auditeurs ak auditrices góor ak jigéen mag ak ndaw fàttewuñu kenn te noo ngi jox njukkal aussi tous les intervenants yi nga xam ne wax dëgg yàlla kenn demul ñu des ndax ay góor lañu dañuy bàyyi seen yitte yépp bokk ci waxtaan wi ndax les meilleurs sentinelles ci Sénégal bu ñuy def seen waxtaan ñuy tuddee l'info autrement ñu koy def altine ak alxames à partir de 16h GMT nga xam ne góor yooyu mën nañ ko def su fekkee ne am na lu am exceptionnel ndax góor yooyu wax dëgg yàlla ñu ngi bay seen waar ci tool bi ndax sunu dëkk bi sunu réew mi jëm ci kanam ndax góor yooyu bu ñuy defee seen waxtaan ba pare samedi bu nekk ci loolu la ñu nekk dañuy indi weneen waxtaan ñu tuddee ko en toute objectivité loolu doyut dimanche bu nekk ci loolu la ñu nekk ñu indi weneen waxtaan ñu tuddee ko la voix des jeunes maanaam baatu ndaw ñi ak yoonu ndaw ñi loolu mooy woon ne wax dëgg yàlla ay jàmbaar ñoo fi nekk yoo xam ne duñu tàyyi te ñu ngi koy wax ci seen xam-xam bu rafet boo xam ne duñ ci am benn compromission ni compromis d'aucune sorte ndax duñ ci def benn concession ndax dañoo bëgg suñ réew mi ndax seeni discours dañ koy def remarquablement nga xam ne ñu ngi koy wone ci seeni réflexion prodigieuse yoo xam ne ñu ngi koy tàbbal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo bu mag bi de renommée internationale bu loolu wéyee ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC maanaam ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñun wax dëgg yàlla ñun duñu tàyyi ku tàyyi nag sa affaire la ndax ku tàyyi danga tële waaye nun ci loolu la ñu nekk ndax fi nu nekk ci la ñu nekk ndax sunu Sénégal gi la ñuy faraluñu kenn li nu bëgg mooy tumuranke bii ak jubadi gi mu jóge fi lu nu bëgg mooy sun réew mi ñépp liggéey
koom-koom am fi wérgu yaram am fi sunu Sénégal gi kenn du ko raw ci dara li nu bëgg mooy un véritable contre-pouvoir un état de droit boo xam ne contradiction dafay am li nu bëgg mooy sunu réew mi nekk libre souverain li nu bëgg mooy loo xam ne góor yi ci la ñu nekk nga xam ne ay patriotes de haut niveau la ñu nekk ndax état de droit amatu fi ndax ñépp xam nañ ne sans la liberté on ne peut rien construire de bon ni de solide ndax wax dëgg yàlla loolu moo fi nekk depuis juróomi at ndax badoolo yi nga xam ne dañoo wor réew mi dige fen la war a nekk ndax loolu moo nekk ci seeni ADN te li koy wane mooy kii nga xam ne moom la ñu fal ci bopp réew mi nga xam ne dige yu bari la fi def waaye dono wor ndax toppatoowut réew mi ndax day user ndax day abuser de la force publique les raisons pour lesquelles il a été élu à défaut et par dépit dans des conditions totalement exceptionnelles fàtte na ko ndax dafa bew boppam rek la fi nekkal ak waa këram ak rakkam yaakaar ne bu yàlla wàccoon sax mu teeru ko ak yonent bi loolu moo tax sunu tumuranke bi ñu nekk ci ndax li fi nekk jaaduwut ndax li nga xam ne moom lañ fi gis la république cartélisée au scandale ubuesque suffocant à répétition comme tout système de gouvernance tyrannique ethnique ndax ki nga xam ne moo nekk le Machiavel sénégalais boo xam ne dafa réfractaire à la démocratie et à la liberté d'expression mi ngi nuy nargue te mi ngi nuy kokkuli ndax mi ngi cuirassé son frangin paresseux boo xam ne daf ko catapulté comme le directeur général de la caisse des dépôts loolu mooy wane ne décidément la rupture éclopée s'est transformée peu à peu en foutoir loolu mooy wane ne ki nga xam ne moo fi nekk nga xam ne Aliou Sall day prendre des galons de plus en plus et des pouvoirs exorbitants ndax le pouvoir en Afrique ñi ngi koy concevoir ci ay traître ci trahison maanaam le pouvoir en Afrique dafa nekk une affaire de famille de clan nga xam ne Macky ci loolu la nekk waaye Macky day latoo dialogue de piètre qualité waaye dialogue amu fi fen moo fi nekk wor moo fi nekk dellu ginnaaw wor suñu réew mi moo fi nekk mu koy daganal à travers sa presse de servile boo xamante ni bi ne li nga xam ne moom la fi gis mooy une dictature qui tourne en plein régime nga xam ne belle pagaille de l'immoralité ethnique absconse comme système de gouvernance nga xam ne mbir mi dafa nekk un système doctrinaire totalitaire mortifère ségrégationniste à visage découvert un pouvoir usurier intégralement négationniste d'apartheid te loolu dafa nekk un affront nga xam ne wax dëgg yàlla il faut que loolu ñu jële ko fi waaye Macky day allumer bu suba yàlla sàkk des feux pour mu mën a làq ces parjures cataclysmiques de sorte que tous les citoyens déboussolés indignés choqués et horripilés dañuy perte seeni Kocc Barma ndax ku bew noonu ngay defee ndax Macky daf koy def ba nga xam ne kenn dutu xam fan la dëgg gi nekk alors que dëgg gi ñépp xam nañu fi mu nekk ndax Macky danoo habitué ci ay fen ci ay faubon loolu la faussaire encombrant ci la nekk waaye ces chiens de garde dañuy monter au créneau ndax ñu joxo leen ay ndomboy tànk ndax dañ ko def pour ñu mën a limiter les dégâts waaye loolu du fi am li nga xam ne daal moom lañ fi gis mooy la république cartélisée des chiffonniers ethniques boo xam ne qui s'accapare de tout, confisque la démocratie les libertés fondamentales de conscience nga xam ne Macky nous siphonne ndax Macky dafa siphonner toute l'économie sénégalaise bi nga xam ne daf koy partager avec l'émergence coloniale nga xam ne daf koy def ci loolu la nekk ndax mu mën a nekk ci li nga xam ne
ci la ñi ko yilif ci loolu la nekk ndax Macky bés bu yàlla sàkk ci loolu la nekk nekkul ci leneen ndax ay combine politique de bas étage ci la nekk ndax ay wu jeex beneen ay ñëw ndax mbir mi dafa am des arrière-pensées politiques de caniveau ndax su réew mi dafa am yeneen priorité yoo xam ne moo gën a urgente waaye Macky daf koy bàyyi ci version yi loolu moo ne kii nga xam ne da doon lato la rupture transparente et cetera loolu maanaam dige ay fan la war a nekk selon l'entendement des traîtres maanaam des médiocres de référence te loolu dafa nekk ci seeni ADN waaye dañ koy def pour ñu mën a yaakaar ne ay xar la ñu amal affaire te nekkunu ay xar ndax baadoolo yi ci loolu la ñu nekk ndax dañ koy def lu dul lu neex bitim réew ndax ñu mën cee am seen bànneex ndax ñu mën cee am une renommée internationale yoo xam ne affaire prestige de basse classe la nga xam ne finalement il faut que ñu tabaxaat suñ réew mi jubbanti ko te ndëngate gii fi nekk bokkut ak notre vision de la démocratie te loolu wax dëgg yàlla gën ko fi jële ndax la misère galopante endémique ak le chômage bi nga xam ne tey la wàllu gën a aay ndax l'augmentation des denrées de première nécessité et les coupures intempestives récurrentes du courant électrique xuy kamaj day atteindre bés bu yàlla sàkk des proportions démesurées sans compter les factures de complaisance et le manque d'eau potable nga xam ne ndox fu mu amul courant amu fa day nekk une menace réelle pour la santé des populations waaye Macky day lato plan Sénégal émergent ndax li nga xam ne moom lañ fi gis l'émergence coloniale en puissance en continu ndax ku mënta lijjanti say courant mënoo lijjanti say télécommunication ndax dëkk yi am fayda dañuy foqar ci seeni télécommunication ndax mbir mi dafa nekk une question de sécurité ndax dëkk yi nga xam ne dañoo am des entreprises pétrolières et gazières dañ koy foqar ci duñu tàggu kenn waaye kii nga xam ne mooy daggu bitim réew nga xam ne mooy représenté par le tonitruand nga xam ne ci la nekk ndax dafa bëgg a diigal suñ réew mi progrès yitteelu ko boppam rek la fi nekkal ndax lu neex bitim réew rek ci la nekk guddi ak bëccëg te gis nañ ko ci le nazisme monétaire bi nga xam ne daf koy tagg mordicus bu yàlla sàkk ci loolu la nekk moom son collègue Alassane Ouattara ndax ñoom dañuy agrippé wu ci le nazisme monétaire ndax Macky da doon tagg la monnaie CFA nga xam ne muy le nazisme monétaire Macky ne c'est une bonne monnaie à garder ndax Macky lu neex bitim réew rek ci la nekk nekkut ci leneen te gis nañ ko ci li nga xam ne ci la nekkoon ci 2012 ndax ci France dañoo nekkoon ci seeni élection Macky di yagari di lakk sunu kérosène bi nga xam ne di fulminer sèchement devant Nicolas Sarkozy mu ne le retrait des troupes et bases militaires françaises relevait quelque peu d'un nationalisme mal placé dixit le tyran le fasciste kooku mooy tagg l'apologie coloniale nga xam ne Macky moo nekk l'envoyé spécial colonial attitré et accrédité à Dakar nga xam ne sunu Sénégal gi nga xam ne dafa nekk un grand pays historique au point de vue du savoir pluriel et de la morale éternelle en puissance te loolu wax dëgg yàlla il faut que ñu bàyyi ci xel ndax ci 14 pays africains yi nga xam ne tenus d'une main de fer par des despotes workat foofu rek la ñu gis l'article 80 bidon yi nga xam ne dañ ko calé ci des institutions étrangères yoo xam ne dañ ko importer waaye baadoolo yi ci loolu la ñu nekk ndax ci brutalité ci la ñu dëkk ndax dañuy cliver réew mi di offenser réew mi yaakaar ne ñoom rek la yàlla sàkk waaye loolu lépp bu soobee yàlla dañ ko fi jëlee ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew noo ngi diingat bu baax la gestion népotique et gabégique du Sénégal
par un parti politique, une coalition de partis et une famille. Te noo ngi dingat bu baax l'accaparement des ressources du Sénégal par une seule famille paresseuse et piccatique ak son clan. Macky jox leen ndomboy tànk yu kowe ci dans les hautes structures de l'État. Te loolu wax dëgg yàlla girawali la boo xam ne finalement dafa nekk un corporatisme ethnique sans éthique ni équité. Te loolu wax dëgg yàlla day daaneel am réew. Kon wax dëgg yàlla yéen gor yi ñoo ngi leen di ñaan ngeen di ñëw di fraterniser ci conscience patriotique pour le changement, xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew. Ndax suñu Sénégal gi moo ciy gagné keneen du ci gagné ndax quand nous voulons nous pouvons changer radicalement notre pays dans le sens des progrès à l'instar des grandes nations émergentes. Ndax ensemble tout est possible. Ndax toutes les ressources humaines mi ngi fi li fi manqué mooy ànd nekk benn nga xam ne ñi bëgg réew mi ñoo ëpp fuuf ñu koy war yaakaar nañ ne suñu Sénégal gi dana jëm ci kanam waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC bokk nañ ci porte-drapeau étendard yi nga xam ne dañoo bëgg a fexe ba nga xam ne suñu réew mi dana jëm ci kanam ndax notre rajo Sunu Kër FM bi nga xam ne moo nekk la première rajo panafricaine nekk ca Californie muy suñu rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale su fi amutoon àddina tukki ndax suñu dëkk ba ku fa wax dëgg Macky Sall tëj la ca kaso bi wala nga koy tinu di ko raamal di ko sukkal di jébbalu ci moom al ko kooku ñu defal loolu sàcckat bu mag la ndax baadoo la noonu ngay defee te loolu moo am ci Afrique loolu mooy wane ne comme hier comme aujourd'hui notre rajo Sunu Kër bi nga xam ne moo nekk l'avant-garde nga xam ne dafa nekk à la pointe du combat juste nga xam ne pour l'émergence du Sénégal sun rajo bi dafa taxaw temm debout et fier de l'être nga xam ne sun rajo bi dafa génn ci les chantiers battus ndax sun rajo bi day proposer du neuf ndax sun rajo bi day briser les tabous ndax day bousculer les idées reçues ndax sun rajo bi day innover ndax sun rajo bi dafay populariser la démocratie ndax sun rajo bi dafa génn ci les conventions de l'establishment ndax sun rajo bi day inscrire toujours dans sa trajectoire révolutionnaire boo xam ne day évoluer dans le bon sens par des valeurs et des progrès immenses exponentiels salutaires indispensables pour que nous soyons capables d'assurer le destin de notre pays sur des bases voulues en toute indépendance et en toute conscience ndax li nga xam ne kenn mënu koo xomto te kenn mënu koo weddi moo wane ne sunu média bi nga xam ne moo nekk mu tudd rajo Sunu Kër est devenu un phénomène de société boo xam ne moo nekk le seul média boo xam ne mooy aborder des sujets tabous les plus variés qui sont considérés comme la loi de l'omerta en particulier la gouvernance politique bancale ethnique nga xam ne que les médias serviles du service public ak privé tous dañoo nekk des instruments de propagande alimentaire politique monopolisés par le pouvoir calamité tortionnaire nga xam ne médias yooyu dañuy nekk ci seeni silence ndax finalement dañoo manqué de patriotisme et de vigilance nga xam ne ay baadoola lañu ndax suñu rajo bi bés bu yàlla sàkk day def des innovations multiples sur le plan de la qualité des informations yoo xam ne gor yi ñu ngi koy publier sur le site et à travers notre rajo Sunu Kër FM nga xam ne suñu rajo bi moo nekk l'avant-garde du civisme ndax suñu rajo bi moo nekk la première radio panafricaine de renommée internationale nekk ca Los Angeles nga xam ne un panel d'intellectuels d'hommes et de femmes nga xam ne ñoom ñëpp dañoo nekk de gros calibre yoo xam ne très doués nga xam ne en matière grise nga xam ne dañuy exprimer wu en toute connaissance nga xam ne bés bu yàlla sàkk dañuy démontrer magistralement seeni capacité intellectuelle yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo nekk des têtes bien pleines yoo xam ne dañuy décortiquer ndax dañuy faire part de leur expertise sur les produits toxiques chimiques notamment les faits divers scientifiques sanitaires
ak les faits sociaux, religieux, politiques, sans oublier les incivilités patentes dont sont coupables les politicards véreux qui ont failli à leur mission régalienne. Nga xam ne nos politicards désertiques dañoo ouvrir la boîte de Pandore à certains citoyens égarés nga xam ne ñoom dañoo nekk ci seeni manque de conscience nga xam ne ñoom dañuy soulager wu publiquement aux abords des bâtiments te loolu wax dëgg yàlla il faut que ñu jëlee ko fi kon soyez plus nombreux ngeen di déglu gor yi wala ngeen di bokk ci seen waxtaan yi nga xam ne notre rajo Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie mu sunu rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale ndax sunu rajo bi moo nekk la rajo la plus populaire boo xam ne moo nekk l'éternelle cheville ouvrière des sentinelles sénégalaises aux vérités implacables aux bras d'acier inachetables et qui font constamment preuve d'analyse pertinente sans complaisance ne souffrant d'aucune ambiguïté sur la chose publique au Sénégal mu sunu Sénégal gi nga xam ne wax dëgg yàlla bés bu yàlla sàkk l'actualité politique bi day débordante ndax day abondante ba nga xam ne doo xam fan ngay commencer ak fan ngay teeral ndax bu nu bëggee wax lépp mënuñu ko dañuy segg li nga xam ne mënuñu ko ñàkk bañ a wax ñu wax ko ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC ci loolu la ñu nekk ndax li nu bëgg mooy fexe ba unir rassembler autant de patriotes sénégalais autour d'un idéal commun. Pour cela, il faut que nous indi une détermination. Bo xamné lo xamné ken du ko wérante ñu indi ci patriotisme, le civisme, ñepp indi ci seeni xalaat bu rafet, ñepp indi ci seeni ténacité, ñu indi ci la démocratie participative à l'échelle nationale. Li nga xamné mënta ñak, nga xamné mo nek la clé de voûte, nga xamné mo nek la volonté politique de chaque Sénégalais et sénégalaise ndax sunu Sénégal gi ñu mëna fexé ba mu nekk le phare de la démocratie ndax plein développement économique politique militaire financier am fi sunu Sénégal gi mëna aar sa sécurité et ses frontières ndax ku lay dimbali day ëmb sa sangal te loolu gis nañ ko ci Mali ndax jàngkat bi fi nekkoon nga xam ne moo tëdd ci sunu dëkk bi moo Cheikh Anta Diop le Camille Bontin il a raison sur tous les plans waaye baadoolo yi duñ ko déglu baadoolo yi ñu ñuy wommat ak ñu ñuy opprimer la ñuy déglu loolu moo tax su réew mi tumuranke te li nga xam ne mënuñu ko ñàkk maja def nga xam ne dafa nekk notre combat légitime boo xam ne dafa jaadu maanaam du ma tay di ko wax il faut que nous réformer impérativement le régime présidentiel ñu remplacer ko par un régime parlementaire il faut que ñu tabaxaat suñu dëkk bi indi fi des principes démocratiques régaliens nga xam ne et des institutions fortes inviolables respectées par l'ensemble des patriotes sénégalais imbus de la fibre d'honneur ndax ñu mën fee def wax dëgg yàlla une bonne gouvernance irréprochable ak un état de droit boo xam ne président de la République duutu fi mas a nekk di bonandaat di tëj di tijji nga xam ne moo yilif ñëpp ndax mooy contrôler ñëpp te moom kenn du ko contrôler te loolu dafa nekk une tâche primordiale boo xam ne il faut que ñu def ko kon il faut que ñu def ba nga xam ne ñu créer les conditions obligatoires d'une véritable gouvernance économique saine transparente attentive yoo xam ne dañuy seet les seuls intérêts nationaux légitimes incessibles yoo xam ne de la nation sénégalaise pour toutes ces raisons nag il faut que ñu fal de véritables sentinelles sénégalaises impartiales charismatiques ñu toog leen ci boppu sunu réew mi ndax ci loolu il faut que ñu cultiver fi le patriotisme la démocratie la justice sociale l'éthique ak l'équité l'unité nationale am fi sécurité am fi sans lesquelles dara mënta xew ndax ñun ci loolu la ñu nekk ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC te li nga xam ne bu ñu il faut que ñu def ko du ma tàyyi di ko wax il faut que nous rehausser l'étendard de nos valeurs pour cela nag nous devons nous inspirer et puiser dans le trésor inestimable de nos valeurs hommes d'honneur yoo xam ne ay suufi lañu ñoo tëdd ci sunu dëkk bi ay jàmbaar yu mag lañu ndax dañoo nekk des philosophes de grand niveau yoo xam ne il faut que ñu jàngale seen xam-xam ci sunu daara yi ci sunu université yi ak ci sunu école primaire yi ak ci fu nekk
il faut que nous aussi nous jàngale l'histoire des grands résistants comme Cheikh Anta Diop, Lat Dior Ngoné Latyr Diop et j'en passe. Il faut que nous cultivions aussi le civisme chez les populations. Ndax le civisme moo nekk le réflexe décent de tout citoyen responsable qui a sa place dans la société. Ndax le civisme mooy impliquer le savoir-faire et la civilité lorsqu'il s'agit de la chose publique. Ndax en tant que citoyen à part entière soo amee droit da nga am ay devoir waaye classe bu Macky Sall gi ñoom yaakaar nañ ne ay droit rek la ñu am te loolu Macky du nu weddi ndax un fonctionnaire si riche n'est pas synonyme de patriotisme kooku te kooku ci tappale la nekk guddi ak bëccëg lu ma la wax tey weddi ko waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñun bokk nañ ci l'avant-garde des consciences yi nga xam ne dañoo bëgg a éveiller nit ñi sur la chose publique ndax ci loolu wax dëgg yàlla bés bu yàlla sàkk noonu ci def une vaste campagne de sensibilisation massive boo xam ne ñu def ko ba nga xam ne chaque citoyen sénégalais ou citoyenne sénégalaise fu mu mën a nekk ci adduna bi dafa war a am le devoir moral de s'armer de son bulletin de vote boo xam ne mooy nekk son gourdin électoral seet ki nga xam ne musa sàcc dara ñu woteel ko en toute conscience et en toute indépendance seet ki nga xam ne mooy défendre wax dëgg yàlla l'intérêt général ñu woteel ko su scrutin amee waaye yaakaaruñ ko ci Macky Sall ndax du ma taay di ko wax Macky ay carte du ko fi jële il faut que ñu génn ci le guêpier infernal des cirques électoraux yi nga xam ne l'issue des scrutins de pacotille ñu ngi koy jouer toujours dans la cour des voleurs en bande organisée ndax loolu moo am ci Sénégal ak ci en Afrique des 14 pays tous soumis sous tutelle coloniale loolu moo tax notre rajo sunu kër bi nga xam ne wax dëgg yàlla moo nekk la rajo la plus crédible par son patriotisme actif ndax sunu rajo bi dafa am des qualités exceptionnelles ndax la qualité est avant tout un état d'esprit qui vise à l'excellence yokkute am fi ci jëf ci jikko won ko askan wi bu leer naññi te loolu la sunu rajo bi am ak góor yi nga xam ne ñoo nekk les véritables sentinelles sénégalaises yi nga xam ne bés bu yàlla sàkk dañuy exprimer wu librement en toute indépendance et en toute conscience sur des bases voulues ndax ñooy compensés par leur esprit alerte la bassesse et la médiocrité d'une certaine classe politicarde plutocrate multimilliardaire des raccourcis politiques ndax sentinelles sénégalaises yi nga xam ne ñooy wax ci kaw sur notre à travers les ondes de notre radio sunu kër ñoom ñëpp dañoo am une logique crédible patriotique nationaliste bien placée yoo xam ne ñu ngi koy distiller dans les consciences sénégalaises pour que sunu Sénégal gi aille de l'avant ndax sunu Sénégal gi topp ci tànk yi nga xam ne ci les grandes nations émergentes yi nekkee nga xam ne ku leen tooñ ñu digale koog yow ba mu saf-saf ndax suñu rajo bi wax dëgg yàlla lu nu mën a wax mu nekk le rempart de la démocratie réelle boo xam ne day porter par excellence la marque du support médiatique sénégalais le plus libre pour son indépendance plausible par rapport à un exécutif corrompu, juge et parti impulsif et qui dicte sa propre loi arbitraire au nom de la tyrannie pour faire taire toute voix discordante des opinions libres ndax sentinelles sénégalaises yi nga xam ne ñoo nekk fi ñu nekk ñooy wax ci kaw et publiquement ce que les minables politicards pensent tout bas par leur insuffisance criarde ndax ñoom ñëpp dañuy yàccaaral di yore seeni këll di tarbiwu di ramal baadoolo bi nga xam ne sàcckat bu mag la loolu wax dëgg yàlla moo tax nu tardé ndax suñu rajo bi moo nekk maanaam góor yi ci wax maanaam les sentinelles sénégalaises yi nga xam ne ñooy wax ci kaw nekk ñu fi rek di critiquer ak seenu làmmiñ waaye bés bu yàlla sàkk dañuy proposer bés bu yàlla sàkk des propositions des solutions concrètes et pérennes et durables ndax ñu mën fee créer un véritable Sénégal émergent totalement opposé à celui des menteries inflationnistes fascistes ndax góor yi ci loolu la ñu nekk guddi ak bëccëg ndax sentinelles sénégalaises yi nga xam ne ñoo nekk au bon endroit amu ci kenn koo xam ne am nga benn complexe lu néew ko bari ndax ñoom ñëpp dañoo am un savoir-faire un savoir-être un savoir productif actif yoo xam ne wax dëgg yàlla buñ dee wax dëgg kenn mënu ko weddi tey nag
nan wax ci li nga xam ne ci la ñu dëkk guddi ak bëccëg ndax bés bu yàlla sàkk ci la ñu dëkk kon nan waxaat ci li nga xam ne ci la ñuy wax bés bu yàlla sàkk maanaam dañ koy gën a yokk mbir mi gën a leer de manière que l'ensemble des Sénégalais puissent nous écouter maanaam kon nañ wax ci menn mbir déloger le berger colonial et son co-pédigré ou le binôme une exigence capitale non négociable ndax loolu moo fi nekk ndax baadoolo yi dige fen la war a nekk ndax li nga xam ne il faut que nu wax ci bala nu tàmbali sunu mbir mi ndax nekkut digression waaye tout se tient en politique kon nañu wax ci un peu de la géopolitique internationale pour comprendre le climat délétère international qui a déjà atteint son paroxysme exceptionnel. Je veux dire l'homme des dérapages qui passe tout son temps à travers des tweets boo xam ne mi ngi séviru par des saccades nga xam ne de distribuer des bons et mauvais points aux uns et à la planète entière nga xam ne comme si la politique se réduit à des biceps ou pour jouir de pouvoir maanaam même ses premiers collaborateurs les plus proches les plus verbeux les plus prolixes ont lâché du lest nga xam ne dañoo quitté le navire tel Steve Bannon l'homme qui a révisionné maanaam ki nga xam ne dafa révisionner l'accord dafa révisionner l'accord de l'uranium iranien nga xam ne mooy kooku nga xam ne dafa nekk dans l'aile droite la plus extrême du parti républicain ci États-Unis ndax Steve Bannon bokk na ci l'ultra conservateur nga xam ne bokk nañ ci illuminé yi nga xam ne il était très chevronné ndax dafa nekkoon un proche des milieux suprémacistes Ku Klux Klan nga xam ne blanc nga xam ne nekkoon ne conseiller spécial principal auprès du président Donald Trump ndax kooku dafa rendre les amarres comme tant d'autres à l'appel ndax ce n'est pas le droit ni la justice nga xam ne Trump défendre loolu li muy défendre mooy tout dépend de la poche des uns et des autres ndax ci loolu la dëkk guddi ak bëccëg ndax le rouleau compresseur fonctionne maanaam selon la politique du double standard et à géométrie variable nga xam ne day dégommer ak di gommer certains pays yi nga xam ne dañoo figurer sur la liste c'est bizarre et c'est ridicule ndax le Soudan est exclu des pays terroristes et le Tchad y est inscrit de marbre et le nègre de service nga xam ne muy ki nga xam ne moo fi nekk nga xam ne muy le terroriste ségrégationniste ethnique le pété noir encombrant dafa prendre les devants ndax dafa ñëwoon ci États-Unis ndax dafa rendre maanaam dafa livrer notre pétrole mu jox ko Cosmos Énergie te kooku échappé wul à la règle maanaam te kooku maanaam dafa échappé belle ndax Macky Sall dafa signé la présence militaire permanente américaine durable au Sénégal ndax kooku badolo bi bokk na ci parmi les meilleurs éléments ndax Macky bokk na ci les bons élèves du piano américano-français guddi ak bëccëg ci la nekk ndax bi nga xamante ne bii ne Donald Trump dafa allumer un autre feu de tout bois mu ci def surenchère sur les sportifs américains noirs ndax le président des États-Unis faisait référence au quarterback nga xam ne ci Kaepernick boo xam ne muy sportif boobu nga xam ne en 2016 dafa protester après la mort de plusieurs citoyens américains noirs ndax dafa poser woon un genou à terre pendant l'hymne national d'avant-match ndax ci loolu la nekkoon waaye Donald Trump dafa suggérer ñu wiire ko ndax daf koo saaga ndax daf ne c'est fils de boo xam ne dane ku respecté wu l'hymne national traditionnellement dañ laa war a wiire moom la defoon ci rencontre sportive boobu waaye ki nga xam ne moo nekk le chanteur l'icône Steve Wonder est solidaire des sportifs boo xam ne dafa poser deux pieds à terre nga xam ne kooku wax na dëgg
on se rappelle du discours poignant de Donald Trump bi nga xam ne dafa envoyé woon dos à dos les néo-nazis les membres du Ku Klux Klan nga xam ne maanaam les groupes suprémacistes blancs identitaires américains et les militants antiracistes nga xam ne dafa amoon des victimes yoo xam ne ñooñu dañoo ñëwoon pacifiquement massivement pour dénoncer à haute voix la présence à Charleville maanaam des défenseurs de prétendues races supérieures. Voyez, l'islam ou l'éternel bouc émissaire permanent dafa nekk le principal visé boo xam ne dañ koy def directement ndax l'islam ci gis-gisu Donald Trump dafa war a bénéficier des mesures coercitives comme toujours en passant par la communauté noire américaine ñu jàll ci l'Iran la Corée du Nord nga xam ne j'en passe tout le monde en a pour son grade. Voyez, en effet, le tonitruant ovni multimilliardaire se distingue et se singularise dans le paysage politique de l'oncle Sam incarné par Donald Trump, l'américain, l'archétype suprémaciste blanc boo xam ne day briller par des invectives nga xam ne des boutades ci la dëkk ak bés bu yàlla sàkk day def des sorties décapantes à couper le souffle dont il a l'unique secret devant Dieu, fait parler de sa personne et continue de défrayer la chronique depuis qu'il est arrivé au pouvoir par l'esclandre de ses dollars subversifs, sévit sans répit tant à l'intérieur de son pays qu'à l'extérieur des frontières américaines. Vous voyez, aucun dirigeant au monde n'est à l'abri de rien. Nga xam ne des scandales qui n'en finissent pas s'enchevêtrent les uns aux deux autres. Nga xam ne aussitôt d'autres reprennent leurs droits dans un pays qui est surtout censé être exemplaire en matière de démocratie et de droit. Nga xam ne c'est un mandat qui commence mal et ça sent le roussi n'augure rien de bon. Vous voyez, le Sénégal et toute l'Afrique sous tutelle coloniale dañuy enterrer démentiellement ndax dañuy dénier volontairement le statut de martyr aux résistants kamites nga xam ne ñoom bëgguñu seeni héros waaye à contrario dañuy bénir ndax dañuy idolâtrer ces nouveaux traîtres bourreaux guignols tous encartés à la démocratie mondialiste de l'arbitraire et de la tyrannie. Autrement dit, l'Africain ne devient héros que lorsqu'il meurt. Loolu moo xew ci Afrique boo xam ne moo tax Afrique di reculer ndax toute capacité de rappeler l'histoire glorieuse emblématique des grands résistants nationaux est vue maanaam sous l'angle d'une monarchie rampante pérenne. Or, le comble du comble, maanaam le paradoxe cataclysmique veut que le prétexte fallacieux d'un prétendu universalisme bidon au nom de l'immoralité de l'école de la codification fasciste mettent en exergue des institutions étrangères coloniales servent de référence dans lesquelles les racailles minables faussaires s'érigent immanquablement en institutions de la décadence. Loolu mooy, en vérité, nous marchons à contresens de nos valeurs historiques qui constituaient jadis le ciment fédérateur. Vous voyez, l'actuel berger colonial au Sénégal, symbolisé par devers et contre tous, nga xam ne mooy symboliser la régression, day mener inlassablement une politique boo xam ne day nekk aux antipodes à nos valeurs traditionnelles ak ci suñuy civilisation. Loolu mooy wane ci Afrique les ramassis fourbes mercenaires intello incultes maanaam ay courbettes de basse classe ci la ñu nekk, en particulier la bande de soi-disant élites politiques désertiques n'existe que de nom nga xam ne ñoom ñëpp dañoo trahir ndax dañuy faillir à leur mission régalienne nga xam ne n'intéresse qu'à elles, ne parle que d'elles, ne travaille que pour leur propre promotion sociale. waaye dañuy fàtte délibérément par leur égoïsme ceux qui sont morts pour la patrie. Loolu moo tax Sénégal tardé, loolu moo tax Afrique tardé. waaye aussi extraordinaire que cela puisse paraître, sunu Sénégal gi malgré son apparence nga xam ne y compris aussi tous les 14 pays africains francophones tous assujettis, soumis, alignés par la soldatesque du gendarme colonial ubiquitaire, reste incontestablement le terrain de prédilection
et la chasse gardée des puissances expansionnistes nga xam ne ak seeni lobby militaro-industriel capitaliste dont les pires dictateurs mercenaires capitulaires autochtones battent tous les records nga xam ne ci seeni servilité ndax ñoo gën a féroce sur la planète entière waaye dañuy arracher à tout prix des scores fantasmagoriques vaille que vaille nga xam ne dañ koy obtenir par des coups de canon soit par la puissance de l'argent facile ñuy voler xaalis bi dans les deniers de l'État et au nom de miraculeux suffrage universel interposé boo xam ne escroquerie bu mag la waaye selon la vision étriquée de l'acrobate pantin archétype nga xam ne moo nekk nga xam ne mooy troubler l'ordre public nga xam ne mooy interdit tout et n'importe quelle fable absurde ndax baadoolo yi ci loolu nekk loolu moo ne un curieux personnage moo fi nekk boo xam ne démb dafa nekkoon un acteur principal du régime d'Abdoulaye Wade boo xam ne dafa cheminer ak moom pendant 8 ans waaye dafa enrichiru frauduleusement waaye day bale d'un revers de main li nga xam ne moom la doon dingat démb ndax baadoolo yi ci loolu la nekk loolu moo ne l'apparent suffrage universel est par définition source d'escroquerie politique ndax tant que la constitution moribonde moo fi nekk par son caractère totalement blasphématoire bancal pervers mi ngi fi tel qu'elle est nga xam ne ni mu nekk maanaam dafa nekk la monarchie présidentielle day constituer immanquablement maanaam un véritable frein au développement nga xam ne du autoriser ba illa yawmi diini la démocratie ni la liberté d'expression encore moins le plan Sénégal émergent par les preuves matérielles boo xam ne Macky din ko tambouriner à longueur de journée mécaniquement les oreilles nga xam ne finalement mbir mi dafa nekk lu dul une chimère voire même un tissu-texte de mensonges grossiers boo xam ne empilés les uns après les autres loolu moo wane ne l'Afrique moo nekk le continent des comédies électorales étranges renversantes ndax ne rien faire face au dictateur et son clone si plastique muy Aliou Sall pathétique c'est se soumettre consentir et abdiquer sur toute la ligne ndax dëgg mënta nekk ay fen ndax dëgg bu jotee dañ koy wax ndax bu fekkee ne dañuy continuer di nekk ci suñu passivité active face aux tyrans qui nous insultent nous met au pas nga xam ne moom bis bu yàlla sàkk day accommodé wu ci ay surenchère am nga xam ne day bénéficier maanaam à son frère mu koy jox de nouveaux grades yoo xam ne totalement décousu mu koy jox des privilèges abusifs kooku affaire u baadoola la affaire u beew la ndax dans cette hypothèse plus que plausible sinon nous ne ferons rien le mal endémique ethnique en pis triomphera à coup sûr ndax qui vole un œuf volera un bœuf ndax loolu moo fi nekk loolu mooy maanaam en termes clairs nous avons eu déjà d'abord un parfum et un avant-goût lors des comédies municipales de 2014 maanaam notamment ci Saint-Louis ci Sénégal pendant lesquelles le dispositif sécuritaire impressionnant de la police de la Stasi aligné dafa assiégé woon totalement Saint-Louis pour introniser le beau-frère Faquin Mansour Faye mu jox ko en qualité de maire et de ministre de l'hydraulique et de l'assainissement loolu mooy la gouvernance ethnique piccatique waaye à la suite de ce scandale boo xam ne dafa nekk maanaam comme du plomb dans nos gorges waaye s'ensuivent successivement la parodie référendaire dëmm et les tristes abominables expériences prouvées par les législatives des submersions cataclysmiques des abstentionnistes et des maladies nga xam ne mbir moomu dafa nekkoon un sabotage savamment élaboré par des professionnels de l'imposture ndax baadoolo yi ci loolu la ñu nekk ndax li nga xam ne moo ci nekk les résultats de piètre qualité sont connus avec le braquage électoral permanent boo xam ne dafa am des effets multiplicatifs en continu nga xam ne pour ne rien arranger le professionnel menteur profanateur dans l'âme en met systématiquement comme toujours des couches épaisses avec le retour sur l'esclandre d'un remaniement
ethnique en continu de reniement dans lequel le renégat, l'homme de décret, de repositionner une fois de plus par décret présidentiel son bras droit. En l'occurrence, Aloy Sall nga xam ne qui n'a jamais rien obtenu de lui-même ndax lépp loo xam ne dañ ko dafa nekk ci ay loxoom ay ameem ñoo ko jox te ki ko jox muy Macky Sall bi nga xam ne qui juge est parti ndax c'est idem aussi pour Macky Sall himself ndax Macky aussi il ne doit sa posture qu'à des postes de nomination tànn sa bu la neex grâce à l'étourderie manifeste de son mentor qui n'avait rien vu venir à l'époque. Comme ne soyons pas donc surpris su fekkee ne demain ki nga xam ne moom la ñu catapulté avec fracas à la direction générale de la caisse de dépôt nga xam ne dafa acquérir en sus des postes baroques grâce à la bienveillance tacite de son complice des gravir demain de nouveaux degrés tel le poste de vice-président de la République à la Ouattaracratie. ndax si toutefois par malheur nous ne le souhaitons pas rien n'est exclu le despote choisit cette mégarde personne ne pourra dire qu'il ne savait alors que maintenant nous tous nous savons ce qui se prépare ce que prépare à petit feu le traître pion nègre de service boo xam ne du dévier mukk de sa trajectoire totalitaire pour parachever la démocratie à l'effigie des Bongo 1, 2, des EADMA, etc. Ndax quand cela arrivera, il sera trop tard pour bien agir. Ndax il ne sert à rien de courir, il faut partir à point. Ndax li nga xam ne moo ko yoone mooy l'axe colonial savait dans le secret des dieux que le pétrole et le gaz du Sénégal dana couler à flot pour eux. waaye dañ doon peindre seeni poulain muy Macky Sall mi nga xam ne moo nekk le pion mercenaire boo xam ne dañ ko doon peindre sous l'habillage des défroques victimaires des leurs n'avait d'autre objectif majeur que de faire main basse sur toutes les ressources vitales du Sénégal maanaam golo di bay babu di dunde loolu wax dëgg yàlla ñaaw na ndax à cet effet le nouveau expansionnisme international capitaliste versus France-Afrique mafia Afrique des larbins alliés de la trempe de traître endurci sous le couvert de la rupture éclopée aveugle ses radars ferme intentionnellement ses yeux et pour cause maanaam sur les dérives exponentielles du régime Abdou Kalpé boo xam ne ci tortionnaire la ndax c'est un régime délinquant calamiteux moribond fantoche indigène colonial cliniquement clanique clinquant nga xam ne seeni baadoola ñoo leen mettre soigneusement en place nga xam ne baadoole yi Macky Sall ñoom dañuy exceller wu piteusement par seeni coups bas et par le braquage électoral permanent yoo xam ne dañuy agir lamentablement en toute impunité et à visage découvert depuis hélas le triste regrettable soir historique du 25 mars 2012 nga xam ne suñu réew mi est tombé plus bas aujourd'hui ndax nimal da ciy fekk loxol borom li nga xam ne daal moo nekk ci adduna bi ak ci les capitalistes nga xam ne loolu moo leen soxal ndax li leen di intéressé maanaam li intéressé la démocratie mondialiste de l'heure de l'arbitraire et de la tyrannie ce n'est pas tant le droit inaliénable des peuples à disposer d'eux-mêmes waaye ñoom dañuy chercher tout simplement pour ñu mën a sauvegarder leur propre survie menacée de faim ndax seul compte pour elles leur propre droit à sens unique nga xam ne économique politique maanaam financier militaire idéologique ou tout simplement li nga xam ne moom la ñuy seet di accumuler la géopolitique internationale nga xam ne dont le but est de contrôler partout le monde là où il y a du grain à moudre ndax pour arriver à leur fin les impérialistes hégémoniques agissent tous en concert et en harmonie sans état d'âme et par entente directe nga xam ne dañuy développer ndax dañuy appliquer systématiquement des outils de domination à l'encontre des pays yoo xam ne où poussent des ressources immenses extensibles en particulier en Afrique des Guignols ndax l'Afrique moo nekk l'éternelle vache à lait tenue par des élites négresses des courbettes matelassées nga xam ne c'est le Far West boo xam ne désigné des cow-boys qui agissent à tout vent sans foi ni loi
kon il faut que wax dëgg yàlla ñu déloger le traître pion boo xam ne dafa nekk tel une huître sur son rocher et bien nga xam ne tient mordicus nga xam ne dafa nekk toujours sur les plis du piano américano-français kon jot na sëkk ñu déloger ko nécessairement ndax mbir moomu dafa nekk un impératif absolu ndax chez les faussaires mercenaires transmués en ramassis de pègres de naissance tous dañoo arrimé wu en détestable médiocre pantin sipo potentat ndax li leen intéressé mooy le socle fondamental du suffrage universel dévoyé se conçoit exclusivement par des rapines politiques et par des braquages électoraux en permanence nga xam ne baadoolo yi ci loolu la nekk ndax pour rappel le Sénégal suñu réew mi nga xam ne que nous aimons tant tel la prunelle des yeux ne peut sous aucun prix échapper vraiment à une contingence mondiale obligatoire spécifique à chaque peuple pour assouvir son propre destin et opérer une véritable rupture totale, nette. Nga xam ne nous avons au sommet de l'État sénégalais des minables traîtres de naissance combinards, multimilliardaires, chenapans, chapardeurs, vampires, monstres, ventrus et joufflus. Nga xam ne seeni indécence farfelue constitue absolument un euphémisme sidérant ndax ci loolu la ñu nekk guddi ak bëccëg ndax la France-Afrique must se trouver porte close ni au Sénégal ni en Afrique dans les 14 pays désignés sordidement francophones ndax l'envoyé spécial colonial en Afrique attitré et accrédité à Dakar dénommé le Pétain noir en chair et en os plus connu sous le caniche de l'Occident est de loin le chouchou de ses maîtres blancs ndax la majorité des dirigeants européens ñoom ñëpp dañoo am seeni chien ñii dañoo am seeni laboratoire seeni labrador ñii am seeni boxer ñii am seeni berger allemand ñii am seeni bulldog français ñii am seeni bulldog américain ñii am seeni pitbull waaye chacun a son goût et les goûts ne se discutent pas loolu lan fa gis ñu fi leneen maanaam tànn sa bolo neex ndax naturellement celui qui contrôle les finances contrôle les médias de la servitude ndax mooy contrôler tout le pays ndax l'argent qui est faiseur de roi et d'opinion détermine en vérité les éternels cirques de pacotille ndax en politique tout se tient puisque les sanguinaires vampires qui nous oppriment depuis des siècles s'érigent rituellement eux-mêmes les maîtres de la référence mondiale. Un peuple qui crache sur son histoire subira naturellement subira la loi des autres ndax ni mal da ciy fekk loxol borom li nga xam ne daal moo fi nekk la culture de la trahison l'emporte sur celle du patriotisme dans nos pays tenus d'une main de fer par des fascistes yoo xam ne qui préfèrent grossièrement porter la corde autour de leur cou nga xam ne ñoom ñëpp dañ leen assister matériellement en toutes sortes de logistique nga xam ne mbir mi buñ ko seetloo ba seetlu ko li tax Afrique tardé li tax Sénégal tardé c'est parce que c'est la cigale et la fourmi nga xam ne li ko témoigné éloquemment mooy les livraisons d'armes et la médaille coloniale à l'américaine en sus de la gratification de la Légion d'honneur française en mars 2008 nga xam ne moom la ñu takkal ndombay tànk Macky Sall ndax la rupture n'aura jamais lieu sous le valet nègre de service qui grossit s'épaissit s'engraisse de plus en plus avec son frangin boo xam ne mongolien ndax les deux se ressemblent comme deux gouttes d'eau même si la progéniture biologique bénéficie pathologiquement de la surcharge pondérale n'est-ce pas qui d'entre nous peut l'ignorer ndax dëgg mënta nekk ay fen ndax dans ces conditions nous n'avons d'autre choix que de déloger dans ces repères en toute logique et en toute conscience badolo bi nga xam ne moo fi nekk ndax loolu moo nekk la seule alternative possible qui tienne de rigueur pour en finir avec le laquais notoire et sa république de la racaille d'égarement organisé yoo xam ne ay syndicats ethniques lañu familial indigne et pandémique ndax la félonie ethnique de la sarabande apocalyptique fait Flores gouverne ouvertement ostensiblement avec son frangin dont la médiocrité affligeante criarde nous horripile par sa monstruosité qui lui colle à la peau ndax ñoo bokk mbuus te ñoo bokk jikko ndax un traître voleur menteur professionnel profanateur menteur négationniste ségrégationniste dans l'âme jusqu'à l'abysse
n'a la moindre honorabilité, ne mérite aucun respect ni égard, tant soit peu. Ndax ku def lu baax ñu wax ko ku def leneen tamit ñu wax ko ndax képp koo xam ne yaa ngi sàcc àll réew mi kenn mun la amal galaaj boo xam ne kenn du wax ci yow li nga xam ne daal moo fi nekk un pitoyable mythomane garnement teigneux hargneux fantoche vindicatif lâche persiste et signe tient mordicus passe tout son temps à nous narguer pour nous écraser nous insulte et nous accorde lamentable et waaye day accorder lamentablement des largesses inouïes disproportionnelles à son frangin ndax Macky outrepasse ses prérogatives s'arroge l'outrecuidance de nous trahir nous invective en permanence à longueur de journée waaye day cracher abondamment sur ses promesses électorales pour lesquelles il a été élu par dépit dans des conditions totalement exceptionnelles inédites ndax le nègre de service taciturne versatile nous mène en bateau. Il faut tout simplement l'arrêter avant qu'il ne soit trop tard. Un voyou est un voyou, un voleur est un voleur, un traître est un traître. Il faut dire les choses telles qu'elles sont, non point qu'on veuille qu'elles soient. Ndax nimal da cee war a fekk loxo borom. Ndax l'Afrique est le seul continent au monde où les tyrans ñoom ñëpp dañoo nekk des défroqués ndax dañuy traverser allègrement en Capharnaüm sont beaucoup plus forts que leurs concitoyens yi nga xam ne ñoo leen fal ndax dans notre continent la stature de président de la République autorise tout c'est un Dieu sur terre l'immoralité est un sacerdoce une référence salutaire ubuesque cataclysmique nga xam ne le président ci Sénégal ak ci Afrique dañu nekk debout envers et contre tous waaye en Europe et dans les grandes démocraties gouverner n'est pas synonyme d'un chèque en blanc te loolu gis nañ ko ci France waaye chez nous c'est la règle érigée de la gouvernance moribonde ethnique car le pouvoir est une affaire de famille et de clan le Sénégal moo nekk le champion de donneur de leçons est beaucoup plus jamais tombé plus bas qu'il ne l'était hier sous d'autres cieux ndax l'arbitre et la tyrannie sont devenus des dogmes les mieux partagés dans les consciences abîmées, phagocytées, érodées comme étant des normes bien établies dans notre pays soumis par le despote. Voilà la singularité étrange de toute l'Afrique sous tutelle coloniale qui est devenue une jungle. Nga xam ne les populations africaines ñoom seeni existence dañ ko nier dañ leen di écraser ndax dañ leen di piétiner ndax dañ leen di faire marcher au pas de charge nga xam ne ñoom ñooy fay elles-mêmes les armes qui les tuent ndax nous avons au cœur de l'État sénégalais un traître et non un serviteur boo xam ne qui se sert lui-même nga xam ne de servir sa famille te loolu maanaam mbirum gore di la waaye day fàtte tous les citoyens yi nga xam ne da leen di mépriser ndax dafa yaakaar ne dañoo nekk des citoyens de seconde zone ndax li nga xam ne mooy coow li direction de la caisse des dépôts Aliou Sall le Macky Sall nommé waaye Macky s'en fout de tout foule du pied l'éthique et la morale Sarkobout persiste et signe continue ses nominations ethniques familiales ndax Macky day def des pas supplémentaires fait fi de la morale parachute une fois de plus son propre frère de lait le pâteux le fourbe déjà maire nga xam ne moo nekk le président des maires du Sénégal président des élus locaux banquier la administrateur de plusieurs sociétés devient maintenant le directeur général des caisses des dépôts xam ngeen ne loolu affaire tyrannie la sommes-nous où dans ce pays sommes-nous des moins que rien pour que nous soyons tous soumis pour n'être que des sujets et les valets du chef des esclaves nègres de service ndax ce qui n'était pas possible hier dafa mel ni que daf koy nekk tey sous le magistère bancal du pire valet nègre de service te loolu ci la Afrique nekk nga xam ne kii nga xam ne moo nekk ci bopp réew mi mooy adjugé wu le rôle de logiciel de la France-Afrique ndax sous aucun prix et quelle que soit sa nature nous ne pourrons pas accepter le mariage forcé de la République politique ethnique des proxénètes qui se travestissent en indécrottables mercenaires souteneurs alimentaires nga xam ne ñoom ñëpp dañoo nekk des médiocres vampires pègres boucaniers démoniaques de la pire espèce ne vivent que de péché et de sang du contribuable sénégalais martyrisé ndax li nga xam ne moo fi nekk aujourd'hui plus qu'hier la sacro-sainte loi d'une dynastie supposée de la dernière heure consanguine représentée par la cohorte indigne
d'une bande de traîtres se transforme en copédigré, s'arroge piteusement le label consensuel contre l'ensemble des Sénégalais qui apparaissent apparemment tous accroupis, se plient et se mettent au garde-à-vous à la règle tyrannique, ethnique, ségrégationniste, négationniste, intégralement corporatiste d'apartheid. Ndax aujourd'hui plus qu'hier sunu Sénégal gi dafa mel ni que dafa nekk ce géant virtuel au pied d'argile nga xam ne sunu Sénégal gi dafa mel ni que day wane ne day démontrer sa capacité de nuisance. Des félons abrutis, tortionnaires, minoritaires sont plus structurés que les patriotes vaincus nga xam ne Macky renoue avec le passé mortifère ndax Macky complote s'agenouille nga xam ne ci ay tubaab waaye ci réew mi lu ko neex lay def ndax sunu Sénégal qui fut la terre des grands hommes d'honneur et dont certains résistants par leur courage inébranlable dañoo ébranlé woon fortement la conscience des colonialistes yoo xam ne finalement ñoom ñëpp dañoo dee les armes à la main comme en témoignèrent les grandes batailles historiques acharnées historiques. Ouais, aujourd'hui, aussi extraordinaire que cela puisse paraître, notre pays ne se reconnaît plus dans ses repères et ses valeurs d'antan. Nga xam ne sunu Sénégal gi day reculer ndax day tomber dangereusement sous la coupole et l'escarcelle sous l'escarcelle du nègre de service le plus asservi nga xam ne qui porte bien son nom boo xam ne daanaka ci la nekk. Ouais, place maintenant à l'incongruité de la République des potentats guignols caporalisés par le gendarme colonial nga xam ne qui nous reconnaissent puis sévit plus belle que jamais et remplit diligente tout et par derrière. Loolu moo wane ne ki nga xam ne moo nekk l'éternel changeant braqueur des parodies électorales s'arc-boute s'accroche tel qu'une teigne à ce qu'il sait faire de plus répugnant nga xam ne ci incongruité exceptionnelle ci la nekk nga xam ne moom bis bu yàlla sàkk ci la nekk kon li nga xam ne daal moo fi nekk il faut que nous renverser ce tabou. Réveillons-nous de notre torpeur ak ci suñu masla boo xam ne parce que ki nu amal affaire c'est un usurpateur boo xam ne c'est le maître des scandales torrentiels ubuesques surréalistes en même temps mu ngi tambouriner à longueur de journée muy wax ne dialogue de piètre qualité waaye il ne recule rien pour se maintenir abracadabra nga xam ne day ànd ak son frangin ku yaakaar ne dana changer kooku day nekk une illusion monumentale ndax bu nu nekkee ci suñu nelaw day gën a empiler ndax day rempiler ndax bés bu yàlla sàkk da ciy def des couches épaisses ci la nekk guddi ak bëccëg te loolu wax dëgg yàlla baaxut ci sunu dëkk bi kon il faut que ñu déblonné ko ñu yóbbu ko ci Guantanamo maanaam ci Rebeuss ndax le pire malheur qui puisse arriver à un peuple c'est de voir le soleil et ne pas l'admettre ndax en lieu et place du pouvoir du peuple par le peuple et pour le peuple ki nga xam ne daal moo fi li nga xam ne daal moom lañ fi gis mooy la dynastie de la dernière heure pathétique piccatique boo xam ne qui s'accapare de tous les postes yoo xam ne les plus hauts de l'État du Sénégal. Est-ce que mën nañoo fee nekk di continuer de croiser les bras face à un abruti pouilleux, incurieux, inquisitoire, énergumène de la démesure boo xam ne day user ndax day abuser dangereusement de sa posture du moment quotidiennement chaque jour que Dieu fait ndax day imprimer vaille que vaille sa tyrannie et par l'entregent de la force publique des fripouilles en bande organisée yoo xam ne qui s'exécutent bassement sur l'autel de l'égocentrisme horripilant en échange des galons indus ndax l'histoire appartient aux bons et non à un capharnaüm de moribonds misérables coalisés encordés cartélisés encartés ndax nous avons beaucoup à faire waaye dafa mel ni que ñun dañuy gis jant bi waaye duñ ko gis waaye li nga xam ne daal moo fi nekk immoralité lañ fi gis ndax li nga xam ne buñ ko saafaru giraawale li indi maanaam l'ascension fulgurante d'Aliou Sall nous mène à la monarchie totale visible ndax bu ñu agir dès maintenant en y prenant garde nga xam ne buñ ci defoon ndànk Macky Sall dana catapulter le paresseux l'opportuniste gonflé mu jox ko poste de vice-président à l'instar d'Alassane Ouattara bi nga xam ne moom it dafa nommé par la parodie référendaire de piètre qualité ndax moom it dafa jox vice-président ci Côte d'Ivoire muy Daniel Kablan Dunka
te loolu wax dëgg yàlla mooy tardel Afrique te loolu wax dëgg yàlla il faut que ñu jëlee ko fi ndax l'homme day tracer de continuer de tracer sa trajectoire totalitaire boo xam ne qu'il s'est fixé lui-même waaye la classe politique dégonflée amorphe zizaillée élaguée dañuy briller ci seeni litanie et gourdou parle plus qu'ils n'en font en réalité sur le terrain du crime ndax dañuy prêter le flanc ndax dafa mel ni que dañuy accommoder wu ci seeni léthargie loolu wax dëgg yàlla baaxul ndax tant que nous nous évertuons à rester dans notre somnolence atavique qui est source d'abdication nga xam ne petit à petit le pâteux mongolien l'inculte de franchir de plus en plus des paliers supplémentaires pour créer la dualité voulue parentale concomitante ethnique te loolu wax dëgg yàlla musiba la kon boo gàññee maa ngi leen di jox rendez-vous talaata bi ñu ñëw incha allah ci sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi nga xam ne ñoo ngi koy def à travers les ondes de notre rajo sunu kër la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale merci jërëjëf.